bokk na ci teggiin ngay moytoo wokk sa tubéy mbaa ngay sol tubéy ju ndaw a ndaw ba noppi muy feeñ. boo solee nag tubéy ju mag joo xam ne dem na ba ëmb wóom ya nga sol mbubb teg ca doonte mu ndaw la loola baax na, waaye nag sol tubéy ba noppi nag wokk ko mbaa sol tubéy ju ndaw yoo xam ne dara ci wóom yi mbaa ci lupp yi day feeñ, loolu lépp ñàkki teggin la. mu ne nag am na ay naari gànnaar yu bokk ci gàdd ga tudd Xasaan, ñoom daal ñooy faral la wokk seeni tubéy ak bàyyi seeni biir ak jumbax baag yooyu muy feeñ ndax ñàkk a sàmm teggin xaw woyof rek lislaam. ñooñu nag bu leen roy mukk bi la yóbbaale ci loolu. fekk na sax boo delloo ci àtteb fiq rek moom góor li tàmbalee jumbaxam ba ca bëti woomam moo di awraam. dafa def nag ñaari xaaj, awra ju ñàng-ñàng joo xam ne feeñal ko daa araam ak awra joo xam ne ñoo sib rek ku ko feeñal. buntu suuf bi ak sawukaay baag la leen wër moom day awra ju ñàng-ñàng joo xam ne dana araam muy julli bañ koo sàng mbaa mu toog foo xam ne kenn mën na ko faa fekk bañ koo sàng, rawante na mu jóg di dem bañ koo sàng, loolu moom lu araam la. li tàmbalee jumbax nag jëm si ci awra ju ñàng ji nga wax léegi ak la tàmbalee ci awra ju ñàng ji jëm ci bëtiwoom ya mooy awra ju ñàngut ji, maanaam mooy awra ji gën a woyof nga xam ne moom warees na koo sàng waaye nag moo gën a woyof. su dee moom dong ak yàlla nag te julliwut dañuy sopp rek mu sàng awraam ndax rusu yàlla ak ormal ko. kon góor ci gàttal awraam mi ngi tàmbalee jumbax ba ci bëti woom. jigéen nag moom lépp yaramam day awra ba mu des kanam nga ak téng ya. kanam nga ak téng yi moom bu dee julli du leen muur. bu dee génn itam wax ji nu jàpp ci yoonu Maalik te mu gën cee wér mooy sañ naa bañ a muur kanam gi ndegam ragalul genn góor am ci moom fitna. góor gu ne itam mën naa xool kanam nga yem ca ndegam xool nga jubluwu ca bànneex te it ragalu ca am ca fitna. kon jigéen war naa farlu ci bu dee julli wala muy génn mbaa mu nekk foo xam ne daal ab jaambur bu góor mën naa dox ba fekk ko fa, war naa sàmmonteeg sàng yaramam wépp ba mu des kanam gaag téng ya. rawante ne nag mu ne damay siyaare ji mbaa mu ne day jëm ci ak màggal maa loo xam ne daal dañ cee sàkku tuyaaba, loolu moom war naa sàmm waajtaayam ba solo na nga xam ne moom la lislaam akuk taalube gën a taamoo ku na solo. ndax bu ko defut day gàddu bakkaar moom ci boppam, gàdduwaale bakkaar ña nga xam ne ñoo koy xool te waruñu woon a xool loolee ca moom. loolu mooy àtte bi ci sharia. fii mu toll nag moom day wax teggin ne la fexeel ba sa tubéy bu dee tubéy ju ndaw bum di feeñ, na nga solu ba sàng ko bu baax. bu dee tubéy ju mag itam bul ko wokk. fexeel daal ba biir bi jàpp ca jumbax ba jàpp ci bëtiwoom ya dara bañ caa feeñ, ndax bàyyi dara muy feeñ ci loolu daal moom ak ndof la ak xamadi la, ñàkk li ñuy wax mbañum rus la. mbañum rus nag mooy jikko yu tedd yi nga xamee ne ab julit akub taalibe war nay sàmmoonteeg ñoom, ndax ñoom kat ñoog diine ay mbokk lañu nga xam ne fu ñu fekk sàmmoonteeg jikko yu tedd yooyu buñ ko gëstoo fekk fa diine. waaye kuñ gis nag muy sàggane jikko yu tedd yooyu li ci ëpp rek ku woyof diine lay doon. li ñuy wax nag bàyyi naaru maanaam ñàkk sol tubéy su fekkee ne sol na mbubb mu mag rek moo xam ne dara du feeñ ca awra ja
dal nay baax ndax awra ji rek lañu bañ mu feeñ kon nag ñàkk sol tubay te sol leneen lu tal lu muur yaram wa day daldi doy